tuuti ba dina res wala du res. kirij yëpp du oto yëpp lañ mën a kirij. waaw oto bu nekk ak sa kirij. waaw oto bu nekk ak sa kirij. oto bu nekk ak sa kirij. ko kirij am na yoo xam ne bu ngiroo am na yoo xam ne bu ngiroo ay boy ngay wut ñu puus ko am na oto yoo xam ne bu ngiroo. waaw oto ngay wut mu génne ko. oto ngay wut mu génne ko. waaye maa sa wax loolu. ko kirij moo nekk noonu ci biir géew bi. ko kirij bi ci galaaji ba léegi. waaw ko kirij de moom dafa mel ni ba léegi mu ngi ci sengoram yi. xam naa lit moo ko koy jox. waaw. te dafa mel ni Korsu Lamine Golo laa gis. Korsu Lamine Golo laa gis noonu. ma ne Korsu Lamine Golo laa gis. voilà moo doomu géej waaye nag Parcelles ak Bawol. dafa mel ni xale mi taan yi nag ñu ngi def ay kii. mooy yor wàllu musique mooy préparateur musique yom Aliou Fall. xale yaa ngi noonu. waaw. ay ko kirij. bi mooy drapeau Djimbory. Djimbory nekk fële ca Feeling Dakar. Delta rek mu may fàttali sama waaje Cheikh Delta. waaw Delta ngi noonu ci biir moo tent bopp bi. ko kirij ak Delta ma naan Cheikh Delta. mais Kara. waaw daa mel ni yaa ngi ci king bi de. kirij bi tey maa dina kirij. waaw looloo jar a laajte la. wala da ngay kirij. kirij bi tey mbaa dina kirij. wala bu ko kirijee oto bi du rës si kawam. en tout cas daal. ñoo ngi si suñ king café ñun. waaw yaa ngi ci sa king café. waaw. yaa ngi ci king café. cey Kara nee na mu ngi ci king café ak moom. waaw. ndeysaan combat spécial baa ngi noonu drapeau kii di Djimbory ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Delta ak Deko Kirij Delta moo ñëwoon ginnaaw ñu jàkkaarloog Deko Kirij. waaw ndeysaan noonu la demee. Delta moo ñëwoon ginnaaw ñu jàkkaarloog Delta ak Deko Kirij. waaw. tey Jolof Events woo ñu fi. waaw. tey samedi. 4 janvier 2025. waaw. arène nationale. waaw. arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri li lamb nangu ak li lamb bañ. waaw arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yu lamb nangu amul gàcci amul dóor ci doq. waaw. lépp lu lamb ji laaj. li règlement rek li leen koy wax. amul dóor ci naqaan. di nuyu sama copain Omar Seck. depuis Yëmbal. waaw Yëmbal. kenn moom. Yëmbal dëkk la. ak sama grand Modou sëñ Modou Diongue tey day ngeen de fa lañ jaar. damaa ñu ñëw fii. bu baax la noonu la bëggee lamb saa yoo ñëwee. waaw da ngay jékki-jékki rek mu ne ma maas. baa ngeen de la amoon na laax. waaw am na laax am na lépp. combat spécial baa ngi noonu ci biir géew bi. waaw noonu la demee. arbitre bi sifflé na ci diggante Delta ak Deko Kirij. Deko Kirij kabar na. waaw Baye Mass. Deko Kirij kabar na. Deko Kirij kabar na. dagg nañ Leewtoo bi. jàllawaat nañ ko ca mbay mooy bëgg. Delta moo ñëwoon ginnaaw tent bopp bi ñu jàkkaarloog Deko Kirij. waaw Deko Kirij jàkkaarloog ñun. ndeysaan combat bi nag combat bu nata yomb. Deko Kirij ak Delta ñoom ñaar ñëpp ay pied droite lan teg. Deko Kirij cokkaas na waaye demul. Delta fayu na. Deko Kirij dugal na coup. mais Delta mii dafa mel ni est-ce que Kirij ji dana ko dal tey. loolu dinañ ko xam si kanam. Delta la ilaha illallah ña ngay xeex. waaye Mass Delta mii soxor na. waaye Delta soxor na mais Deko Kirij. Delta mii mbaa du ko door mu daanu. door ya Delta dina ko door mu daanu. door ya Deko Kirij a ngay daw. waaye Delta dina ko door mu daanu. dëggub door a fay ko tas. la ilaha illallah. la ilaha illallah. waaw mais Delta mii mbaa du ko door mu daanu.
ñoom ñaar boo moytul kenn nañ dóor moroom mu daanu. Delta soxor na. Delta soxor na waaye dégg kirij tamit. Delta dafa jàpp kirij ba war a nooyee. war naa wut garde. ndax kirij ba du mën a jóg. waaw. Resul ba la bës. Delta ngay dóor. laa ilaaha illallaah. Delta ngi dóor. mais dee ko kirij mi. def kirij ba la gën a favoriser ndax doomu Bawol la. ñoom am ko dóor mu daanu. Delta ngay dóor. Delta ngoy dàq ji. mbaa doo daanu Delta ngay dóor. Delta mbaa doo dóor daanu Delta. laa ilaaha illallaah. Delta mbaa doo dóor daanu. dégg nga kirij jàpp na ba la bëgg waaye Delta dégg nga kirij da ngay fay. la ilaha illallah. Delta ngoy dóor. dana ko dóor mu daanu. daan na ko. laa ilaha illallah. mu daanu Delta doon na dégg nga kirij mu daanu. laa ilaaha illallaah. dóor na ko mu daanu. dégg nga kirij mu daanu. Delta dóor na ko mu daanu. cey dóor. Delta dóor na ko mu daanu. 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 kirij ba dafa rës na ci kaw kirij. kirij baa rës. kirij ba rës. ba moo rës. waaye boo tam fu lay dóor. kirij ba rës. da ngaa war a yëkkati sa garde. kirij ba rës. école écurie bu mel ne école ni Balla Gaye. Resul ba dëgërut. Lamine Golo encadré ko war naa ko. Resul ba dëgërut. laa ilaaha illallaah. may mas. cey loolu. dama Delta. waaw dafa jàpp ci Resul ba war a nooyi. jërëjëf wala jàpp daal di pan ci kaw kirij. mu wàcc. laa ilaha illallah. di ko jël. dee ko kirij. ay Delta. Delta def na affaire. teel a réalisé. Delta def na affaire. na affaire. Delta def na affaire. Delta doon na dee ko kirij ba mu tëdd. Delta doon na dee ko kirij mu tëdd jaar naa la. mooy màggal wér. Delta doon na dee ko kirij mu tëdd. Kara Delta doon na dee ko kirij mu tëdd. kirij ba rës na. kirij ba rës na. kirij ba rës na ñaax. kirij ba rës na. ñaax kirij ba lañ ko teg la àttanul. lañ ko teg la àttanul. kirij bu mag la ñu waroon a indi. la ilaha illallah. hey Delta door na dee ko kirij ba mu tëdd. la ilaha illallah. Delta door na ko ba mu tëdd. waa kirij dem na ca araba. kirij dem na ca araba. kirij dem na ca araba. ooy waay kirij toog na. kirij toog na. la ilaha illallah. yee Delta. dama ne Delta. mais Delta dafa xam wala lan. waa jërëma Delta dafa xam wala lan. Delta dem jël ay coup jël naa ji mbër ma daan na waaye Delta tamit jël na ay coup mâchoire. jël na ay coup mâchoire. kirij ba dem na ardo. kirij baa ngi sa ardo ba de. kirij baa ngi ca ardo ba. waaye Delta moom. Resul ba lemu. Resul ba yàq. Resulu kirij ba lemu. waaye Delta Delta mi moo soxal. kirij Resul ba lemu.